أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن استرشد برشدهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين إخوة العقيدة والإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di leen ziyaar di ñaan yàlla boole ñu defal ñu sutura ci zahir ak ci baatin defal ñu sutura àdduna ak alaxira di ñaan yàlla mu nangul ñu liñ ko jaamu yépp dañoo ñëwoon tey pour leeral ñaari tomb yoo xam ne wahabiyuna yi ñi ngi koy diingate ñii di waa ab tariqatu tijaniya ndax dafa bokk ci jagle-jagley jawharatul kamal mooy kenn du ko jàng lu dul da ngay am laabug ndox maana da ngay jàpp wala nga sangu farata waaye kenn du tiim di ko jàng ñooñi di ko diingat nag wax ne kon tijaan yi dañoo bëgg a wax ni jawharatul kamal moo gën a foor alquran ndax alquran sañeef na koo jàng ci tiim waaye jawharatul kamal moom faw da ngay jàpp door koy mën a jàng ñu ne kon loolu daal tekkiwul lu may jawharatul kamal moo gën a foor alquran loolu lëntal la waaw lëntal la boo xam ne ñoom wahabiyuna yi ñi ngi koy def waaye dañ koo fas yéene leeral ci sun bind bii ñu nekk nii ñaareelu point bi mooy taxdidu zikri maanaam ñoom dañuy diingat ci wàllu zikar comme ñu ne la zikar bi fanweer yoon nga koy def zikar bi juróom fukki yoon nga koy def bi téeméer yoon nga koy def ñu ne loolu sharia bu bees la maanaam nee nañ tijaan yi dañoo tëral beneen sharia bu bokkul ak sharia bi yonent bi indi woon loolu yow xam nga ne ay sos la comme ni ma xamee ne loolu ay sos la waaye tamit nag lu man di xew faaw dañ koy leeral ndax yooyu maanaam point yooyu yi nga xam ne ñoom dañ koy diingat dañ koy indi pour jéem a jaxase nit ki fexe ba mu am sikk sàkk ci at tariqatu tijaniya su ko defee yooyu dafay mat di leeral te loolu lañ bëgg a leeral incha allahu ñu jël point bu njëkk bi mooy jawharatul kamal kenn sañu koo jàng lu dul da ngay am njàpp ñu ñëw ci point boobu leeral ko incha allah waaw su ko defee li ñuy leeral mooy jawharatul kamal kenn amul maanaam ku ko jàng te fekk amuloo njàpp xaasiya bi du ñëw maanaa li tax ñuy jàng jawharatul kamal yow doo ko am moo tax dafa am benn wala boo kenn ci kàngam yu mag yi ci tariqa bi ñu koy wax al allaama al muhaqiq sayidi ahmad as-saghir ash-shinjiti lii may wax nii borom bughyatul mustafid moo ko nettali muy al arabi ibnu saih nee na al muhaqiq sayidi ahmad as-saghir ash-shinjiti dafa am ku ko laajoon lii ne ko jawharatul kamal lu tax ñu ne ku koy jàng faw da ngay am njàpp mu ne ko ñun waxuñu ne jàng jawharatul kamal te amoo njàpp dafa xaraam loolu waxuñu dafa xaraam de mu ne ko maa ngi nii fii ma toll nii aw ma njàpp déglul ma jàng jawharatul kamal mu jàng jawharatul kamal ba yeggal ne ko fi mu toll nii aw ma njàpp waaye dama koy jàng pour wan la ne jàng ka te amoo njàpp araamul waaye xaasiya bi ci nekk doo ci jot lu dul ne da ngaa am njàpp bi nga koy jàng loolu jagle jawharatul kamal la loolu ku tol ne al arabi ibnu saih bu nettalee loolu da ngay xam ne lu am solo la kon waaye mu des foofu luñ fiy leeral mooy ndax jawharatul kamal
kenn du ko jàng lu dul ne da ngaa jàpp loolu li muy tekki mooy jawharatul kamal moo gën a foor alquran ndax loolu lay tekki déedéet dafa am question bu ñuy poser pour leeral masala bi mu leer naññ mooy julli ak noddu lan moo ci gën a foor loolu question la julli ak noddu lan moo ci gën a foor tontul question boobu julli moom farata la julli farata la noddu sunna la julli farata la noddu sunna la ñuy laaj julli ak noddu lan moo ci gën ñu ne jullee gën julli kay ku ne xam na ne moo gën ndax nodd moom buñ ko deful itam mënu la yàq dara ci njullit gi mais julli moom ku ko deful doo mën a nekk jullit kon julli moo gën nodd te ñu ne seytaane bu ñuy nodd bu kii nodd bu commencé allahu akbar yëkkati nodd gi rek yonent bi nee na seytaane day daw waaye yemul ci dafay daw waaye dafay daw booleeg di génnee ngelaw di ngelawal ndax tiit mu ne ida nuudiya lis salaati adbara cheytaanu walahu duraatun xatta la yasmaa al adaan nee na bu ñuy nodd pour julli nee na cheytaane dafay dëddu di daw nee na di génnee di tiit bay génnee ngelaw ngir bañ a dégg nodd gi mu ne waaye fa ida qudiya al adaanu aqbala bu ñu noddee ba noppi mu ñëwaat bu ñu taxawal julli mu daw nee na bu ñu taxawalee ba pare mu dikkaat lan moo tax cheytaane di daw ñuy nodd mu daw ñuy julli mu dikk lu tax cheytaan di daw nodd gi bi ñuy julli mu dikk ndax loolu da nga ciy dégg ne nodd gi dafa gën a foor julli gi déedéet loolu mënoo cee dégg ne nodd gi moo gën a foor julli gi waaw loolu mënoo cee dégg ne nodd gi moo gën a foor julli gi mais lii jagle nodd gi la goo xam ne nodd gi moo ko am waaye julli gi amu ko ak li muy gën nodd gi julli gi li muy gën nodd gi amul jagle boobu dafa mel ni rek li yonent bi wax ne Omar ibnul Xattaab mbedd mu ko seytaane seen day daw jël meneen mbedd maanaam duñ dajee mukk ndax ñemewu ko te yonent bi nekk na di julli sallallahu alayhi wa sallam seytaane yor jumu safaraam ñëwul fas yéene lakk yonent bi te yonent bi Omar ibnul Xattaab di surgaam te Omar ibnul Xattaab bu ko seytaane séene ci mbedd daw yonent bi moom fa mu doon jullee seytaane ñëw bëgg koo lakk ak jumam ndax loolu ba yonent bi jàpp seytaane bi ba bëggoon koo yeew nee na ma fàttaliku ñaanuk sama mbokkum yonent ba mu yonent yàlla Suleymaan lam waxoon ne rabbi habli mulkan la yambagi li ahadin min baadi innaka antal wahhab mu ne looloo tax ma bàyyi ko waaye bu dul woon loolu kon dana ko yeew ñëpp xëy tekki seen bët léegi lan moo tax seytaane bi di daw Omar ibnul Xattaab ba noppi bii yoon mu yor jum bëgg a lakk yonent bi waaye loolu ndax kenn dana ci sukkandiku pour bëgg a wax ne Omar ibnul Xattaab dafa ëpp daraja yonent bi wala Omar ibnul Xattaab dafa gën yonent bi ndax loolu kenn dana ko xalaat loolu ku am xel du ko xalaat waaw ku xam almaziyatu la taqtadi alfadliya al afdaliya almaziyatu la taqtadi al afdaliya ku xam loolu doo wax lu mel noonu kon ñaari point yaa ngi noonu yoo xam ne leeralagu nañ beneen leeral biñ ci teg mooy jullik naafila ci madhabu imam Malik dañoo wax ne jullik naafila alxaadiru saxiix du ko tiimal maanaam ki teew nekkul ci tukki wér feebarul kooku sañu la tiimal jullik naafila su bëggee naafila jàpp rek lay def waaye sañu koo tiimal mukk mu ne waaye moom aji teew joojee te di aji wér te sañu la tiimal jullik naafila bu ragalee ne waxtu jullik farata wi dana génn sañ na koo tiimal mais lan moo tax ñu may ko fii mu sañ a tiimal jullik farata te sañu la tiimal jullik naafila ndax loolu day tekki ne jullik naafila gi kat dafa gën jullik farata gi déedéet waaw kon buñ la nee jawharatul kamal kenn du ko tiimal dañ koy jàppal te alquran def na ko tiimal ndax loolu day tekki ne jawharatul kamal dafa gën alquran déedéet tekkiwul loolu kon maanaam yooyu dañ koo indi rek pour def benn pour nga gën a jege maanaam mi pour wan la ne
maziya noonu la demee Omar ibnul Xattaab seytaane daf ko daan daw yonent bi kilifaam seytaane fekk na ko muy julli mu bëgg koo lakk kub jum di daw surga bi te dawul njaatige li ndax dana tax nga ne surga bee gën njaatige bi déedéet bu ñuy nodd seytaane day daw buñ noddee ba yeggal mu dikkaat ñuy jubanti ñuy taxawal julli gi di waajal mu daw ñu taxawal julli gi mu dikkaat te julli gi danañ ci jàng alquran ci julli gi danañ ci jàng alquran seytaane di dégg te dawul te du daw day ñëw di jax-jaxal nit ñi naan fàttalikul nangam nangam fàttalikul nangam nangam comme ni ko yonent bi waxe di ñëw di jax-jaxal nit ñi te nit ñi ñu ngi ci biir julli gi te julli gi ñi ngi ciy jàng alquran te dawul te bu ñuy nodd mu daw ndax nodd gi dafa gën aaye alquran yi ñu jàng ci julli gi lu mel ne fatiha bi ak weneen saar wi ci topp ndax nodd gi daf koo gën déedéet waa lan moo tax seytaane di daw fee te du daw fii ñu ne kon loolu xaasiya noddu gi la kon loolu xaasiya noddu gi la xaasiya googu nag tegtalewul afdaliya tegtalewul ne nodd gi moo gën alquran ji ñuy jàng ci julli gi tegtalewul ne itam ne nodd gi moo gën julli gi ci boppam kon dafa mel ne ab benn point la boo xam ne ñoom dañ koo indi woon nii pour lëntal ci nii rek pour fexe ba mu lënt nii rek mais alhamdulillah yàlla dana wutal tariqa bi jamono ju nekk ay nit ñoo xam ne luñ lëntal ñu leeral ko kon su ko defee yooyu misaal yiñ ci mën a indi dafa bari ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon ku julli ci man fukki yoon yàlla julli ci yow téeméeri yoon mais julli gi yàlla ci jàmm bi fenn rek lañ ko tudde mooy ku julli ci yonent bi mais jàng alquran li muy gën li muy am solo yonent bi waxul ne ku jàng alquran yàlla julli ci yow te pourtant julli ci yonent bi du alquran te ku julli ci yonent bi yàlla julli ci yow ku julli ci yonent bi benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon ku julli ci yow fukki yoon yàlla julli ci yow téeméeri yoon xaymaal ma genn julli sunu boroom ci ab jaam sunu boroom julli cib jaam julli googu xaymaal ma nu mu toll kenn mënu koo xayma kenn mënu la xam genn julli gu bàyyi ko ci sunu boroom jëm cib jaam kenn xamul nu mu toll waaye naka mook su matee fukk waa naka mook su matee téeméer waaw bu jaam bi jullee ci yonent bi téeméer yoon kon ñaata la yàlla di julli ci moom xaymaal ma loolu nu mu toll ñu digla ko ci salaatu ala nabi te diguñu la ko ci jàng alquran ndax kon salaatu ala nabi moo gën jàng alquran ndax kalimaat yi nga doon jàng bi ngay julli ci yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam wala nga ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ndax kalimaat yooyu dafa gën kalimaat yi nekk ci alquran boo koy jàng ndax dafa gën alif lam mim dhalika alkitabu la rayba fii ndax dafa koo gënu ko waaye teewul salaatu ala nabi am na luñ la ci dig loo xam ne bokkul ak lañ la dig ci alquran kenn digulu ko ci alquran am na loo xam ne boo ko soxlaa doo dem jànge alquran da ngay dem nga julli ci yonent bi boo bëggee yàlla julli ci yow doo dem nekk fee di iblisateurs di jàng alquran de da ngay dem julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la am na yiw woo xam ne itam boo ko bëggee doo dem di julli ci yonent bi da ngay dem jànge alquran parce que lu ci nekk dafa am xaasiya boppam kon loolu noonu rek la demee mais tekkiwul mukk abadan ne salaatu ala nabi moo gën alquran tekkiwu ko abadan waaw tekkiwul loolu kon nag buñ la waxatee ne la jawharatul kamal dafa bokk ci ay chartam mooy nga jàppal ko da ngay jàpp door koy mën a jàng dafa mel ne ñu ne la naafila kat mënoo koo def te jàpp woo kenn du ko tiimal lañ la wax ci mazhabu Malik ne naafila kenn du ko tiimal kan mooy wax ne waa mazhabu imam Malik dañoo wax ne naafila moo gën a foor julli farata danañ ko tiimal te alxaadiru saxe ki teew te wér dara jotu ko ñu ne ko yow doo tiimal naafila waaye julli farata bu waxtu wi naree romb sañ nga koo tiimal kon kooku leer na defe naa maanaam muqaarana yooyu ñu indi maanaam boo dendalee mbir yi rek da ngay gis mbir mi ni muy leere waaw boo dendalee mbir yi rek da ngay gis ni muy leere beneen ba mooy jàng alquran amul lu koy remplacer ma def ko ci beneen son pour mu gën a leer jàng alquran amul lu koy remplacer tey boo jàngul alquran nooy def dara mënu koo wut amul kuutaay
jàng alquran rek nga mën a def li nga xam ne amul kuutaay kay soo amul njàpp itam bu fekkee mayuñu la nga tiim def ko kon dafay xat te maa jaala aleykum fi diini min xaraj ndax jàng alquran amul kuutaay amul lu ko mën a remplacer mais jawharatul kamal moom am na lu ko remplacer ndax jawharatul kamal boo jàppul ñaar fukki salaatul fatih moo koy remplacer kon am na kuutaay li nga xam ne am na lu ko mën a wuutu ndax yem naag li dara mënta wuutu julli moom dara mënu koo wuutu jàng alquran boog laa bëgg a wax dara mënu koo wuutu jàng alquran dara mënu koo wuutu boo ko mënul xamal ne bis bu nekk yaa ngi ñàkk aw yiwu kenn xamul nu mu toll ndax jàng alquran dara mënu koo wuutu mais jawharatul kamal am na lu ko mën a wuutu mooy ñaar fukki salaatul fatih moo mën a wuutu jawharatul kamal léegi kon lees mën a wuutu ndax yem naag lees mënul a wuutu li nga xam ne am na lu ko mën a wuutu nga xam ne boo ko mënul boo awee ngantal def ko man ngaa def leneen lu yem ak moom loola remplacer ko ndax yem naag li nga xam ne ni dara mënu koo remplacer kon alquran yemul ak dara comme ni ko Cheikh Ahmad Tidiane jàngale amul benn zikkar ci xeetu zikkar yi yoo xam ne dañ naan moo gën alquran amul alquran lu ko gën amul yi nga xam ne wahabiyuuna yi ñoo koy sos nag naan cheikh nee na nangam moo gën alquran yooyu yëpp ay waxi caaxaan la yoo xam ne rek danañ ci yegg leeral ko ba nga xam ne ñoom jàpp nañ ne pour ñu am dëgg nañ jéem a sosal tariqa bi nañ sos taqal ci tariqa bi pour que nit ñi daw tariqa bi te xamuñu ne seen sos yooyee ñuy def ko ci ay téere ay boroomi alal financé leen téere yooyu ñu tas ko ci àdduna bi fu na ñu yóbbu ko fa kenn ku ci nekk naan téere sàngam xamuñu ne seen sos yooyu day gën a dooleel at tariqatu tijaniya waaye du ko néewal doole abadan loolu la yàlla dogal su ko defee seen alal yooyee ñu cay def dañ ko cay def ba noppi mu mujj di sooy ci seen kaw te teewul dañ leen di not nasiril xaq bil xaq di jolli subaak ngoon di jaxasoog jaww ji salaatan tuarrifuna biha iya fu waay tollu di ko dégg laa ilaha illallah di jolli istighfar di jolli di jaxasoog jaww ji fii ba ilan nafxi fi suur waaw te duñ ci man dara kon loolu mooy li ci am beneen bi mooy taxdiidu zikri waaw taxdiidu zikri mooy ñu ne zikkar sàngam def ci fanweer bi def ci juróom fukk ñoom dañuy wax ne loolu ak shar'iyal gu bees la waaw pour ñu leeral point boobu rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man naama an xizbihi aw an cheyin minhu fa qara'ahu ma bayna salati alfajri wa salati alzuhri kutiba lahu ka annama qara'ahu min al-layl yonent bi dafa wax ne képp koo xam ne da ngaa nelaw te jàngoo sa xizbu mooy wirdu wi nga sas sa bopp comme tey nga ne man guddi gu nekk damay jàng suuratul mulk wala nga ne guddi gu nekk damay jàng suuratul waaqia wala guddi gu nekk damay jàng suuratu yaasin wala guddi gu nekk damay jàng ñaare xizbu ci alquran wala ñett wala juróom kémt laayal li nga man wala nga ne bis bu nekk guddi gu nekk danaa sàbbaal sama borom nangami yoon yonent bi dina koo xam ne dangaa nelaw nag ba defoo ko ñeen dangaa nelaw ba defoo xizbu booba nee na diggante bi nga jullee suba ba julli tisbaar nee na nga fay ko ci diggante boobu nee na danañ la bindal yoolu ku mel ne def nga ko ca guddi ga moom day mel ne ca guddi nga ko def waa léegi nañ taxaw foofu ki nga xam ne dafa fàtte dafa nelaw ba jàngul xizb bi mu waroon a jàng ci guddi gi wirdu guddeem ba xëy suba mu fàttaliku ko mu bëgg koo fay ngir ñu bindal ko mu mel ne def na ko ci guddi ga te léegi moom xamul woon ñaata la daan def nu mu koy fayee xam nga ki ne guddi bis bu nekk damay jàng ñaari xizb ci alquran kooku moom mën na koo fay man day jàng ñaari xizb rek ñu daal di koy bindal ca yoolu guddi ga inna nachiata layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila ñu bindal ko ca yoolu guddi ga bu dee junni subhanallah nga doon def kooku da ngay toog fi nga toog rek ci yoor bi fay ko su ko defee ñu bindal la yoolu ku ko def ca guddi ga mais su fekkee yow li nga doon def xamoo nu mu toll boo koy fay ñaata ngay fay kon kay tahdiidu zikri di gën a kon kay booy zikkar li ngay zikkar nga xam nu mu toll
loolu dana tax boo ko waree fay nga mën koo fay ndax yonent bi ci hadis bi moom moo saxal ne naafila gi nga sas sa bopp ci guddi gi bu la rawee am nga sañ-sañu fay ka diggante julli suba ba julli tisbaar waaw boo xamul nu mu toll noo koy fayee bu doon tey da ngaa sasoon sa bopp da nga daan naafila ci guddi gi loo xam ne wàññiwoo ko xamoo nu naafila nga toll benn jour nga fàtte koo def ba xëy suba nga bëgg koo fay pour ñu bindal la ko yool ba ca jëfu guddi ga ñaata ngay fay yow xamoo woon daawoo def ab lim buñ xam kon noo koy fayee nan ngay fayee loo xamul nu mu toll loo xamul nu mu toll mënoo koo fay mais nag bu doon tey guddi gu nekk fukki rakkaa ngay naafila fukki rakkaa yooyu raw la nga nelaw ba defoo ko nga xëy suba ba yoor jotee fukki rakkaa rek ngay fay ndax xam nga la nga daan def nu mu toll su ko defee ñu bindal la lañ la daan bindal ca yoolu guddi ga aj ka ca kon taxdiid boo ko taxdiidul woon doo ko mën a def mu desaat beneen affaire bu am foofu mooy jëf jooji ngay jëf nag day bokk ci ahabbul a'mali ila allah ndax yonent bi nee na ahabbul a'mali ila allahi taala adwamuha wa in qalla yonent bi nee na jëf ji yàlla gën a sopp mooy jëf ja gën a sax donte la bariwul jëf ju sax naka lay saxe jëf naka lay saxe te yow xamoo nu mu toll bu fekkee yow li nga jàng ci alquran ci guddik tey xamoo nu mu toll bu subaa naka ngay jàngewaat lu toll noonu bu subaa naka ngay jàngewaat lu toll noonu kon yow sa jëf ji mënu la sax ndax yow xamoo nu mu toll su la rawoon soo ko bëggee fay doo ko mën a fay ndax xamoo nu mu toll kon sa jëf ji même bu baaxee bokkul ci ahabbul a'mali ila llahi taala loolu moo tax wird wii ñu cheikh jox bokk ci ahabbul a'mali ila llahi taala waaw wird wi ñu cheikh jox muy wazifa wi muy wird wi muy xadra bi dafa bokk ci ahabbul a'mali ila llahi taala parce que yow xam nga nu mu toll loo xam ne waxtu woo bu dellu see da ngay répété waat jëf ju toll noonu ba sax moo tax sax comme ni ñu ko waxee boo demoon ba feebar mënoo koo def sax bu waxtu woo jotee ñu xam ne kii dafa feebar ñu bindal la jëf ju toll ne lañ la daan bindal ci waxtu woowu ndax yow li nga daan def dafa nekk luñ xam ba noppi dafa sax ndax doo ko bàyyi ba ngay dem bàmmeel loolu moo tax ahabbul a'mali ila llahi taala ahabbul a'mali ila llahi taala jëf ji yàlla gën a sopp jëf jëñ gën a sopp ca yàlla adwamuha mooy ja gën a sax wa in qalla doonte la dafa néew doonte la bariwul xamoo na kii def bis bu nekk ñetti istighfar yum teewlu moo gën ki nga xam ne bu tayee mu def juróom bu tayee mu def benn bu ëllëgee mu jëllal bu ëllëgee mu def juróom-ñaar mënuñoo yam parce que du kee jëfam même bu baaxee duggul ci ahabbul a'mali ila llahi taala af'ala tafdil boobu dugg ci kon alhamdulillahi rabbil alamin ñun suñu wird nekkoon na lubbu sunnati bu doon sunna doomu ab orange la mën nañ na ñam wa mooy suñu wird wi waaw mooy lubbu sunnati waaye tamit bokk na ci ahabbul a'mali ila llahi taala léegi nag soo ko taxdiidul su fekkee kenn xamul astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ñaata yoon nga koy wax kon kañ ngay pare yow xamoo ñaata yoon lañ koy def junni ngay def wala juróom-ñaar téeméer wala la ñu ne da fanweer beneen ba te sax li tax lim yiñ la joxuñu la ko ci kese dafa am ay secret yum làmboo boo leen ko waxee nag ñu ne yan secret ku leen koy wax dafa mel ne rek la Abu Hurayra waxoon ne yonent bi jële naa ci moom ñaari ndab yi xam-xam benn bi yullil naa leen ko bi ci des nag bu ma ko yulli woon ngeen rendi ma mu ne bi ci des bu ma ko yulli woon ngeen rendi ma kon ku leen koy wax loolu loo ci mën a dégg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na sañ-sañu xamal ku ko neex ci aw xeetam secret bu mu dul xamal keneen comme ni nga xamee ne Aboubacar ni mu ko jegee woon Omar ni mu ko jegee woon Ousmane ni mu ko jegee woon Ali ni mu ko jegee woon al ashratul mubashiruna bil janna nekk fi yonent bi dem jàngal Abu Hurayra te ñaari ndabi xam-xam yoo xam ne benn ba nga xam ne Abu Hurayra joxewu ko amul kenn ku ko xam ci sahaaba yi Abu Hurayra xam na ne moom bu ko waxoon sax ñoom nit ñi saxaaba yi duñ ko mën a comprendre mu ne bu ma ko waxoon ngeen rendi ma moo tax ma denc ko gaa yi di jéem a luq njuuru naan loolu mooy fitna yeeg nuñ ko mën a xamee Abu Hurayra nee na man su ma ko waxee ñu rendi ma ba tax waxu ko gaa yi naan mooy fitna yeeg mooy nangam gaa yi ñoom ñoo xam xëy bu kon ñoom naka la yonent bi di joxe Abu Hurayra xam-xam boo xam ne Abu Hurayra nee na bu ko waxee gaa ñi rendi ko ba tax waxu ko ñoom ñu bëgg a luq njur daane loolu du dara mooy fitna yi nga xam ne moo xew ci muluk yi nangam
waa ku leen ko wax ak nuñ ko xamee nuñ ko mën a xamee xanaa dañoo dem fekk Abu Hurayra ci bàmmeelam ñu laaj ko mu tontu leen ne leen lii ak lii ak lii la woon ñoom fekk wuñ jamonoy Abu Hurayra Abu Hurayra mu waxu ko ñim bokkaloon jamono ba wuy ji borom ñoom ñu bëgg a xam Abu Hurayra la ko yonent bi joxoon tam ne su ma ko waxee ngeen rendi ma ñii dëgëruñ fit dëgër nañ fit kon bu ngoog bi ci des mooy jël wird ci boppam axzul wird nazrun wa bay'atun jël wird nézër la akuk jaayante nézër moom kenn mënu koo dàq ci sharia ku ne am na sañ-sañu nézër lu ko neex jaamu yàlla gu ko neex feeg dugg ak mooy yàlla sañ nga koo nézër moo tax mu ne man nazara an yutia allaha fal yutiahu noonu la ko yonent bi waxee ku nézër a topp yàlla na nga ko topp mu ne wa man nazara an yaasiyahu fala yaasihi mu ne ku nézër a mooy yàlla bul ko mooy kon nézër mooy yàlla nézër feeg du ak mooy yàlla dañ koy baax na waaye bu dee ak mooy yàlla la nag baaxul mooy yàlla kenn du ko nézër léegi gannaaw ba nga xamee ne man ak yow ak wahabi bi ak ñëpp bokk nañ d'accord ci ne istighfar moom dug mooy yàlla julli ci yonent bi dug mooy yàlla laa ilaha illallah dug mooy yàlla kon am naa sañ-sañu nézër ko wala awma sañ-sañu nézër ko am naa sañ-sañu nézër ko lii téeméer wirdu wi bu ci nekk téeméer la wazifa yu istighfar bi fanweer la salaatu ala nabi bi juróom fukk la noonu la bindoo nézër naa ko sañ naa koo nézër wala sañu ma koo nézër yow nga dema boo koy nézër doo yam ci juróom fukki yow ko yaa dëgër fit lu tax waaye loolu ree ak jooy moo lay jàppandoo ndax ñàkk a dégg gu metti man kay ni mu toll ni mu mel noonu laa koy nézëre wala ma ne man nézëruma jëluma beneen bi mooy wa bayaatun jaayante la sañ na maa jaayante ci ak jaamu yàlla wala sañu maa jaayante ci ak jaamu yàlla sañ naa ko kay su ko defee gaañi foofu la ñuy taxaw naan wirdu moom turu yàlla la astaghfirullah amul kenn koo xam ne moo ciy joxe ndigal waaw naan nit ñi boo ko bëggee def maa la ciy jox ndigal ñoom loolu ay kalimatu xaqin urida biha al batil la Cheikh Ahmad Tidiane waxul kenn bul wax astaghfirullah terewu ko kenn kan lañ tere astaghfirullah salaatu ala nabi terewuñ ko kenn laa ilaha illallah terewuñ ko kenn waaye jaayante moom dañ koo fekk ci lislaam nézër dañ koo fekk ci lislaam xanaa booy jaayante doo fekk dof boo romb ci mbedd bi naka kaay ñu jaayante maak yow lii sirru bu ko yonent bi jox la comme Abu Hurayra ni ko yonent bi joxe woon sirru bu mboxul kenn lii sirru la bu ko yonent bi jox sallallahu alayhi wa sallam ci kum neex ak kum naqari sirru boobee ku ca bëgg a am da nga koy jaayanteeg moom wala nga jaayante caag ku ca jaayanteeg moom ak lu silsila ba gudd loolu moom noonu lay demee du changé kon nag wala yastaxifannaka alladina laa yuqinuun xaj bi ci mbedd mi di xiiru di mbaw naan du nii du tax ñu baxo waaw nañ ko bàyyi foofu rek hum fil inkaar wa nahnu fil adkaar comme la Cheikh Ibrahima Niass waxoon ñoom nañ nekk di ci inkaar di weddi rek nan lii biddaa la lii shirk la safara ngeen jëm ñun ñuy zikkar rek ba xam ñoom ñu doon weddi danañ dem aljanna wàccuñu fa ñun ñu doon zikkar wala déet hum fil inkaar wa nahnu fil adkaar jumla la boo xam ne jamaa lañ ko waroon a binde jamaa ndax rafetaay bi hum fil inkaar wa nahnu fil adkaar Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu kon loolu ñu jot a jàng xamal na la ni la boo taxdiidul li ngay def doo ko mën a fay comme ni ko yonent bi diglee lii nag da ngaa ñëw fekk ñu defar ko ba mu jekk nga xam ne nii la mel wirdu wi ñetti téeméer la wazifa yu fanweer juróom fukk téeméer fukk ak ñaar la xadra bi lim yi ci joxe nañ ko ci léegi yow boo ñëwee ci loolu ngay jaayante mais doo ñëw di ci changé dara ci loolu ngay jaayante loolu ngay nësër bu fekkee doyu la bul jël bàyyil xam nga albaabu waasi'a bu fekkee doyu la rek bàyyil bul jël waaye lii lan lañ ci mën a dàq génnee ko ci sharia lan lañ ci mën a génne ci diine yonent bi moo tax li ma waxoon ci fan yee passé rek mën a wirdu wi ñu Cheikh jox loo ci dindi l'islam jóge fa ndax l'islam bu fa astaghfirullah jógee l'islam amatu fa bu fa salaatu ala nabi jógee l'islam amatu fa bu fa laa ilaha illallah jógee l'islam amatu fa l'islam boo ci dindee mubayaa weddi nga alquran ci boppam ndax inna alladina yubayi'unaka albay'atu l'islam moo ko reconnaître an nadru boo ko génnee ci l'islam wàññi nga l'islam te weddi nga alquran ndax yuufuuna bin nadri ak yaa ayyuha alladina amanu awfu bil uqudi kon moo tax amul lenn loo xam ne mën nga koo dindi ci tariqa bi sànni fële
lu dul ne dana am loo dindi ci lislaam bi te bu boobaa musiba lay doon. kon nag mbokk yi loolu lañ bëggoon a leeral tey rek indi ko mu nekk ay leeral ci ñenn ñi nekk ay rudut ca ña ca des. wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.